xew Touba loolu moom mënu ma ko 39 secondes ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko te jàpp naa ne 1980 boobu juddoo ndax man 89 laa judd suñu Abdoulaye bi mu gisee insécurité bi amoon Touba mu am lu mu fa bëggoon dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu bind aw kayit moom ay rakkam ñu signé ko kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba loolu moom la am moo ci am responsabilité pour saafara ko te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mahamadul Muntaxa doon waxee jamono yële càll gannaaw mooy civil mënut a yaram moroomu civilam Touba la fa xew kenn mënu ko accepter te kenn mënu ko d'accord kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilité waa ak sëriñ bi lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk ba pas civil di yor Cheikh Thioro wax na problème mu sécurité à Touba ma ànd ceeg moom te liñ ci war a def nañ ko def parce que nag cim réew responsabilité état mooy képp kuy sénégalais ñu assurer la sécurité te état warul toog ba seetaan ba ay civil groupe ak groupe ku nekk yenu sa jaasi wala sa bant ne damay fayul sam bopp parce que dóor nañ ma parce que gaañ nañ ma loolu liñ ci war a def nañ ko def parce que loolu ci kaaraange général la bokk ñi ci war a seeti nañ leen seeti ñi ci war a waxtaanal nañ ci waxtaan waaye it nañu fexe ba loolu ñu xoole ko neneen ba citoyen du mun a dal ci kaw citoyen bu nit defee lu mu warul def police a ngi fi gendarmerie ngi fi justice nga fi te sénégalais yépp la yemale. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam di sant yàlla sunu boroom di sant sëriñ Tuuba di ziyaare ki nga xam ne moo ko fi nekkal ci sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te yokk ak wéram. bu ko defee nag tey dañoo ñëw ngir am lu ñu bëgg a joxe sunu xalaat xaj na du yàgg lool du gudd lool wax ji ndax moom mi nga xam ne moo ko doon wax la mu wax du wax ju gudd wax ju gàtt la wax ju tënku la muy Cheikh Thioro sëñ Cheikh Thioro Mbacké doon ab député wax dëgg yàlla man xawma ko moom xamuma waaye nag danaa koy gis ci télé bi comme noonu mu mel na nag la mu wax moom wax yi bari na ci waaw ci nañ koy déggee kenn ku nekk nañ koy déggee te jàpp naa loolu nag xañ na ku ne am nga ci droit bu wax amee su la neexee nga seet na nga ko mën a dégg rek bu ko defee maanaam nga dégg ko noonu waaw loolu moom xam nga ne mooy doxinu doomu aadama waaw waaye nag déggin wu rafet nag jàpp naa ne loolu wàññiw dara déggin wu rafet te it man déggin wu rafet nag laa ci am waaw boo tax ma yëkkati sama kàddu rek ngir fas ko ci yéene sànni ngir leeral rek déggin wu rafet nga xam ne man moom laa ci dégg ndax moom li mu wax lu leer la xam nga ci ñu bari ci ñi nga xam ne dañ koy critiquer di expliquer wax day mel ne dañoo bëgg a wane ne moom li sëriñ bi tëral da cee àndul wala da koo ñaawlu wala yu mel noonu te loolu nag wax dëgg yàlla man dégg ma ko ci wax ji moom daal li mu wax lu leer la bañ na ko ba nee na moom 89 la judd te sëñ bi laxat 1980 bi nga xamee ne dëkk bi ñàkk sécurité am na fi am na ay mbir yu fa am ca yooyu jamono da ko wax ka nga xam ne moo doon yëngatu ci wàllu sécurité muy pep xarakare bi comme noonu mu ko waxee ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa ca yooyu jamono kenn ku ne sëñee ci kayit ñu wax ko ne ñu xamal leen ne leen lii la ñu bëgg ci dëkk bi kon nañ ci daal di taxaw nga xam ne kon loolu moom da ko indi xaj na ngir istishaad maanaam ngir bëgg a dëgëral ay waxam ngir bëgg a seere ci sëñ Blaat bi nga xam ne boobu moo nekkoon xalifa sëñ Tuubaa waaw te sëñ Blaat boobu kenn ku ne maanaam daal ne xam ne doonut ku tële ci am ñu ko fajal waaw sëñ Blaat ku ko xam ci fullaam maanaam ku ko xam ci dimension ba mu toll jiite yoon murid yëpp xam nga ne kooku doonut ku tële ci lijjanti
la mu bëgg a lijjanti ci ab dëkkam waaye nag day ko mat day koo xam ne nii lu ci nekk rek da koy teg fa nga xam ne fa lañ ko war a teg waaw mu mel ne wa ulil amri minkum xam naa ne loolu bokk na ci xañ na la taxoon say bilaat waxtaan ca ak ñem ca waroon a waxtaanal ca yooyu jamono ñu jiite wàllug àddina nga xam ne kon ci xew-xew boobu noonu say bilaat jëlut mbir mi ci lijjantil ko boppam waaw maanaam dafa xam ne état am na ci loo xam ne nii moom la war moo tax mu waxtaan ak état bi la mu bëgg dëppoo ci ak ña bokkul Sëñ Tuubaa ñu signé ko def ko ci kayit mu déggante ci ak état bi ñooñu ñu am ci ab taxawaay kon day mel ne Cheikh Thioro moom loolu la fàttali ci biir wax jit léeg-léeg da nga gis naa ñoo xam ne buñ koy tontu ci seen i wax day mel ne dañ naan moom nee na civil mënut a yor moroom civil mu mel ne moom moo wax loolu xam nga ñoom niñ koy waxee day mel ne moom moo wax loolu te fekk moom waxu ko dafa nettali waxi Sëñ Muntaxa te noonu ma ko waxee ne Sëñ Muntaxa loolu la waxee man loolu laa dégg Sëñ Muntaxa wax ko ay jamono waxamul nag lan moo xewetoon waaye Sëñ Muntaxa loolu la wax dañuy civil mënut a yor moroom civilam kon nag ciy dégg ne Sëñ Muntaxa fa say blaat nekkoon foofu rek la nekk waaw waaye nag su demee nag ba nga xam ne jël na ay ndigal jox ko Baay Faal yi di leen lijjantiloo Touba ci wàllu ormay Touba loolu it Sëñ Muntaxa war na koo def sañ na koo def waaw Sëñ Muntaxa war na koo def sañ na koo def ndax Sëñ Touba ku jàng Matlabul Fawzayni waccal xariman amina ukun bi xifsihi kafinan daamina wa maskani salli min al fujjaari wa manon alal ahdi bi ma jaari waaw kon loolu mooy li ci nekk moo tax Sëñ Muntaxa jox ndigal Baay Faal yi ngir ñu saytu dëkk bi ci lépp loo xam ne rek dana dëppoo ak warumay dëkk bi waaw waaye loolu ba tey day dugg ci biir li nga xam ne moom la Cheikh Thioro wax rek waaw moom xaj na am na loo xamee ne nii maanaam te loolu Sëñ Muntaxa sax moo ko wax comme noonu mu ko civil mënta yar moroom civilam ndax fi ne ci misaal bu fekkee léeg-léegi da ngay gis ay coow yoo xam ne day am nag wax dëgg ci biir dëkk bi waaw ñoo xam ne ni dañuy nekk ci loo xam ne waruñ caa nekk ñoom Baay Faal yi nga xam ne ñoom la sëñ bi teg dëkk bi ci seen loxo ñu war koo saytu war ko lijjanti ñoom ñu jug ngir lijjanti loolu waaye ci biir lijjanti ba da ngay gis ay coow day am ci seen biir ñoom maanaam ñoom Baay Faal yi lijjanti ak ñoom ña nga xam ne ñooñu la ñuy lijjanti ba léeg-léegi ay jaasi day jug ay wax jug coow yu bare bari day am léeg-léegi waxuma ne nag toujours day am waaye léeg-léegi day am waaw bu ko defee nag loolu yi xam naa moo xam nga Sëñ Muntaxa xam loolu moo waraloon xam naa moo wax ne civil mënta yar moroom civilam waaw waaye nag gannaaw xañ na lu ci nekk ndax Sëñ Muntaxa man xam naa bu wér ne moom fa Sëñ Blaat nekkoon rek foofu la nekk waaw waaye nag lu ci nekk nag ay jéego da ngay yëkkati jéego bi yëkkatiwaat beneen jéego waaw jàpp naa ne xaj na buñ doxoon ba ci kanam wala buñ demee ba nga xam ne ak yaatu gën naa am man li ma gëm Sëñ Muntaxa xam naa ne mën naa waxtaan ak état bi mën naa waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy saytu réew mi su ko defee ñoom ñu encadré Baay Faal yi encadré ñi nga xam ne ñoom lay lijjantiloo su ko defee loolu it dana gën a yombal mbir mi waaw waaye ala kulli xaal daal aw déggin wu rafet moom dafa am solo ci mbir maanaam moom Cheikh Thioro moom murid la taalibe la comme taalibe yëpp mbokk la comme mbokkum yëpp jàpp naa ne moom da nga dul xam ban intérêt moo ko nekkal ci nag muy critiquer wala muy contre li nga xam ne mooy li fi Sëñ Muntaxa teg wala li nga xam ne mooy sunu yëf nun murid yi maanaam nun taalibe ndax murid la taalibe la bokk la wax dëgg yàlla da nga dul xam ban intérêt moo ko ci nekkal waaw sa la mu waxit wax dëgg yàlla mooy li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa wax civil mënta yor borom civilam waaw kon sëñ bi bu fekkee jël la Baay Faal jiite leen texte bi xaj na loolu da koo def rek ngir ab diggante waaye nag ñàkkut ne xam naa ne bëgg na ci waxtaan ak ñoom ca war a waxtaan ci kaw su ko defee ñoom it la nga xam ne war nañ koo def war nañ ko am ci ab taxawaay ci saytu doomi réew mi ci fexe ba nga xam ne danañ am sécurité bu baax a baax loolee bu ko defee ñoom ñu def ko bu ko defee ñu daat cee dollit li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ndax ginnaaw dëkk la boo xam ne moo ko moomal boppam titre foncier bi ci turu Sëriñ Tuubaa la nekk sëriñ bi moo ko moom melut comme yeneen dëkk yi nit nag la mu moom sañ naa wax ne lii ak lii bëgguma ko ci lii ma moom kon lii ak lii laa fi bëgg lii ak lii nekkuma di ko fi bëgg ak donte sax loolu xaj na ci loi bi moom maanaam mën na ko bañ a dàq waaye su boobaa jàpp naa ne état bi loolee maanaam daf ko koy nangul
kon loolu mooy li ci nekk. waaw am na ci loo xam ne nii état bi moo ko war a def. waaw ci fexe ba nit ñi am jàmm fexe ba nit ñi am sécurité. waaw waaye moom sëriñ bi dafa moom ab dëkkam moom yëfam moom léppam. jàpp naa ne ginnaaw moom këram nag sañ naa waxtaan ak gouvernement bi état bi su ko defee léegi ñu ànd ak moom ci ay bëgg-bëggam yi nga xam ne moom la am ci biir këram. voilà bu ko defee mu ànd ak nag li nga xam ne fekk na loolu moom loolu maanaam nag lu waroon état bi la ci wàllu nit ñi am sécurité nit ñi daal di am jàmm. kon daal ala kulli haal pour ma tënk rek man daal loolu laa dégg ci waxi Cheikh Thioune ma daal wax dëgg yàlla gisuma ci benn gravité nag boo xam ne nii nit ñi niñ koy réyale ak fi ñu koy àggale man gisuma ci benn kii de wax dëgg yàlla gisuma ko ci. waaw jàpp naa ne daal moom day dëgëral waxi sëñ Muntaxa day dëgëral rek li nga xam ne moom sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi. te loolu moom xaj na état nam koy mane ak nam koy jekkoo ak matuwaay ya nga xam ne da koy am. waa ak xaj na nit ñi nañ leen di bàyyi xel ak nañ leen di ragale. xaj na loola mën naa bañ a am ci ñeneen ñi. waaw mën naa bañ am ci ñeneen te loolu boo seetloo da nga koy gis dëgg la Baay Faal yi jàmbaar lañu liñ mën lépp wax dëgg yàlla ñu koy def ci li sëñ bi bëgg ci dëkk bi waaye léeg-léeg day mën nañoo dugg foo xam ne wala mën nañoo àgg ci ñoo xam ne nii ñoom bi da ngay seen dañuy daal di taxaw bu ko defee wax ja bari coow la bari mu andi ay xeex mu andi ay yu mel noonu bu ko defee loolu yi xam naa moo tax sëñ Muntaxa doon wax rek ne civil mënut a yor moroomu civilam waaye nag bu fekkoon na loo xam ne nag xaj na état bi la état bi moom jumtukaay yi ma yor ak matuwaay yi nga xam ne moo ko yor te réew mi jox ko ñëpp bokk ko te Touba am war cee am loo xam ne nag maanaam kenn du ko ci am loolu jàpp naa ne la cay suñu cër la cay suñu wàll moom mu jox ñu ko ba mat sëkk waaw loolu jàpp naa ne wàññiwul dara man nag foofu nag laay dégg ne Cheikh Thioro moom la mu doon wax loolu la ci jublu dégg nu rafetlu woowu daal laa ci am ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu